muy waajoo xam ni yàlla dafa def bi muy ñëwee di bëgg soxna dafa fekk ki muy bëgg yaayam di sëy ak keneen kon kooku bàyyi jiitleem la bi mu sàkkoo pour takk ko bàyyi jiitle bi da koo xamal ni dafa xamal soxna si ni ko sa doom du ma ko may ki mu bëgg waaye sama doom sama rakku laa koy may yaay ji ni ko mënuma di sëy ak yow ba pare di jël sama doom di ko may sa rakk joo xam ni tey boo deewoon war na maa mën a doon parce que yéen a bokk ndey ak baay loolu daal seexlu naa ko ba may waajal di takk sox ba wax samay kàddu moom mooy papa jiitle sama jabar sama jabar nag da bëggoon may rakkam sama yaay jabar na ko yow dama mën a fanaan ak yow day jël sa rakk da ko may sama rakk sama may jël sama doom da ko may sa rakk léegi man naa wax ba noppi mu yellee ko si suuf di ko bëgg a rakkam ma sax moom mooy papay jàpp moom mooy papay jiitle sama soxna comprendre na ok léegi ñu dem ba si biir ndaw si yaay gi ñu ko man dama def loolu parce que man dama fanaan ak yow ba noppi ngay jël sa rakk ngay jël sa rakk da ko may sama doom may jël sama doom da ko jox sa rakk loolu moom dama ko def mu mer loolu durant li nekk foofu yëpp moom affaire ba da ko métti daal man bu ma toogee ak sama jabar sax wéeroo moom si biir kër gi xam nga kër famille la bu ma toogee ak sama jabar sax daman waa la mu ne nii damay naqara parce que day jabar ji day ub si koom wala moom day ub si koom affaire boobu daal da di ko déranger maan booy bi bu ñu amee problème sax bu ñu ko waxee waa mais doo arrangé ñaari xale yi ci biir kër gi mu ne man sama yoon new si bu ñu mënee sëy nañu sëy bu ñu mënul sëy bu ñëwee suñu kër xanaa ma waa yow sa jabar yaa ngi ko bàyyi fële mais bu ngoon jotee day sangu ba sa sol yére ni sax dem yoonam ma ne ko mu ne ma waaw sa jabar lu muy sol fan la koy jëlee affaire yi quoi yi dëkk xam nga day indi yenn bagage te bu ñu ñëwee taxul dama koy jox xaalis jox ko paas jox ko lépp mu dem booy di influence sama jabar grand di ko influence ba booy ñu ma commencé di ñaan banque dakata gayen bi dem na si benn gayen ni ko kaama me waaji ni ko non mu ngi si sëy day sëy mu ne ko non sëy bi day tas bi ñu demee ba sëy bi yàlla def mu am dafa mel ni dafa am en goo xam ni bàyyi jiitle bi nangul woon sëy boobu ba taxoon mu nar koo may rakk ji rakkam da ci bu ñëwee ndakaaru seet ci xale bu góor bi da koy teral waaye da koy xamal ni ko sa jabar ji nga bàyyi ci kër ga déggalu ma yére yi muy sol bir na ma ni jëndaloo ko waaye fu tàkkusaan jotee sañ-sañ ak génn kër gi mais bu ñibbee au lieu que bu yeggee mu gërëm teraanga yi mu fi jël si mais day woo doomu jiitle bi ni ko sa jëkkër lee ma ko gisee ndakaaru yàqu na amul kersa ci man day romb ak ay xale yu jigéen di leen dugal ci kër sa néeg bi ak di génne coow loolu moo dem ba andi histoire bi am ndeke bàyyi jiitle bi histoire bi amee mag ñi ni ko demal nga arranger problème xale yi mu ne ko ay mag lañu war nañoo mën a arranger seen problème mu bopp doomu xarit ba mu bokkaloon ndey ak baay mu doon coow loo xam ni damay wax ni benn cadre la bu yóbbaale histoire yu bari te mën nañ koo jàngale ci angle yu bari xam nga léegi àddina bi man dama defe ni nit ñi dañu réere seen bopp xam nga responsabilité yi dafa bari responsabilité mi ngi ci waajur yi su fekkente ni yow miy jigéen dama sëy si indaale sama doom mais doom ji am na baay doom ji am na baay te baay boobu même soo sëyee ak keneen su joxewul avalam bàyyi jiitle bi amul droit maye ko mbaa bu ko mayee du valable te comme am na baay muy dund baayam moo war a jël responsabilité am ñu interpeller ko mu jël décision may doomam benn ñaareel ba su baayam dundul wala différent am seen diggante ba mënu ko interpeller baayam am na ay rak wala am na ay mag am na ay bokk mu seeti leen ñu waxtaan parce que tey bu doon yeew di maye il faut bàyyi xale bi jigéen bi toog bàyyi jiitle bi toog yenn saay nag relation am ci bàyyi jiitle boo xam ni bàyyi bi jur mën na am ngor voilà bari ak reconnaissance foofu laa jëm xam ni doomu jàmbur boo ko yoree bu dee dagg mburu sax da nga ko jox lu mu lekk lu bàyyam yëgul te loolu mënoo ko fay mën nañ jël responsabilité ni bàyyi jiitle bi ay yow kat yaa yor ndeyam te comme yaa yor ndeyam yor sama doom may ko jàmm def ko ni doom joojur jox naa la ciru bàyyi bi dëgg la maye ko loolu nag dafa am relation bu koy laytaay balaa loolu di ñëw mooy relation nekkin ak doomu jiitle dafa jafe man dafa mel ni papa ji sopp na xale bi ndax xam nga waaw cofeel daf ci am na cofeel ci xale bi dafa am cofeel parce que des fois nga gis nit jur doom yar ko def ci moom loo xam ni soo sañoon yow mi ko jurul du la génn soo ko mënul jël aussi nga may ko sa doom wala nga may ko sa rakk dafa am ci ay nit ñu mel noonu
loolu dafa joué ci sama dégg-dégg ci sama yaay ji takk ko cofeel googu da nga xam ne des fois nga bëgg maa yóbbu foo xam ne man sa dama ragal sa affaire léegi su fekkente ni moom bëgg na xale bi ba yéene na ko rakkam bu bokk ndey ak baay xëy na su sëy woon ak yaayam jël ko benn ñaareel ba moom comme may na ko keneen may na ko ba muy sëy yaayam tam wala jël responsabilité am parce que ndey du xool rek di seetaan gis nga njaga rôle yi moo rôle yi moo renversé wu rôle yi moo wëlbatiku ba nga xam ni kenn defatu ci sa devoir gis nga bàyyi loo tàggoo su fekkente ni mat nga li nga doon sëkk war nga fu sa doom ne sa bët ne fa war nga fu sa doom rek sa bët ne fa di ko nemmeeku di ko toppatoo parce que toppatoo sa doom dafay tax kii jël yaayam xam ni sama baay doom bi kat yàlla ñëw na tàggoo ñëw mais ñàkkul jom su ma amee sama ñaar dërëm jox sama doom di la nemmeeku di la seet gis nga ñàkk a def devoir baaxul baay bu ñàkk a def devoir ci doomam c'est dangereux dafay tax ku ne am ci yow accès te su boobaa la sa doom bëgg-bëgg lu mu bëgg-bëgg jox la responsabilité am na foo xam ne bu ñu fa eggee day obligé bàyyi la jox ko keneen dëgg la parce que cër bu ne ak ko mérito li wax kat yi naan palaat tekk ko xam donc am na responsabilité boo xam ne yow mi jur sa doom yaa ko war a jël ba ku ñëw fekk la ci xaani ay la yéwén nag yàlla ñëw waaye bàyyam jàmbaar la wallaay waaye bàyyeeku rek bàyyi jigéen ak say doom muy las-lasi ba barke ñëw bu la woowee nga sos sa dara ñëw ne sa nga toog ñu mayee joxe sa doom di am ay problème sa yoon néew ci te yaayam kese benn loxo lépp bayu bàyyi ba def sa poos dem sa yoon buñ la ko bu dee ko am fayda sax boo ma joxee bàyyi duma la ko jox dama koy jël ndax maa yor sa ndey wallaay li ci war maa koy def maa lay dundal kon su bayu bàyyi ñëwee te ñu jox ma cër bi man mi mayee maa koy jël wallaay sëy moo jeex ci suba émission bi xale bi nii dañu war a ubbi école de la vie jàngale sëy ci école mais li tax njàngale bi mësul am depuis ba àddina sosoo ba tey parce que dañoo sampoon ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooy sookul bi war a téye àdduna muy jigéen ñu war ko yar war a teg ci moom condition boo xam ne bu ëllëgee ku mu jur def la ba nga mel ni moom moo tax te loolu bu ñu wax doom ji jigéen jàngaaniw ndey may sëriñam da ngay toog di xool sama yaay ni muy toggee ni muy lale ni muy waxee ak sama papa ni muy jëflante ak moom naka lay comporté ak sama ay bàjjen loolu xale bi ci màgg ci loolu lay dem mu nekk nag benn processus boo xam ne dañ koy topp muy dem di law mais loolu dafa jeex léegi. ndekete bëri na sëy yoo xam ni ci tàmbale bala yàqoo bëri na ay sëy yoo xam ni yàqu na te demaguñu jàkka ja. bëri na sëy yoo xam ni yàqu na te demaguñu jàkka ja xam nga lu tax. dafa am sëy yoo xam ni buñ commencé ñaan si la am ay borom xol yu ki ñaan di wax ni wallahi bu sëy bi amee tamit du dem. wallahi bu sëy bi amee du dem tout à fait sëy bii dina ma jaral sama bakkan ni sëy bi du dem am na yoo xam ne dañ siy dem ba ni sëy bi du doom sax du ci am ndax sëy bi day yàqu am na ay yaay yoo xam ne bu seen doom di sëy dañ naan la na nga def planning ndax xamoo loo fay fekki ana nit di sëy nga ni ko defal planning parce que xamoo loo fay fekki boo gisee loo xam xëyrul boo gisul loo xam tasal sëy bi bala nga faa njaboot yàlla nañu yàlla musal ci loolu mais li ci gën a garaaw moom mooy bëri na sëy yoo xam ni ci ñaan nga lay am cat mooy xale yi dañuy bëggante waxtaane ci pot lampe ba baa ci suufu garab ga waxtaane ci restaurant ba demante dikkalante wootantey téléphone ba ñoom tey bu doon dañuy ñaana dañuy maye te du am imaam maye nañu seen bopp ndax fu cofeel di tàmbali nañ ko waaye foofu cofeel di yegg na fa ñu yeggale ko nag ci parents yi déception yi ci xale yu góor yi di am mooy jàppalewuma la ko woo am na kuñ ci takkaloon sagar te mën na am sax kañu takkal sagar yëgul woon ni takkal nañ ko sagar xale bu jigéen bi mës ta xam tamit ne takkal nañ ko sagar waaye ñaar ñu gisewul dajewuñu ngeen di takkante sagar ba ñu dem ba kenn ku nekk dugg ci 18 ans plus nga soog a wax ni sa doomu tante diw laa la dencaloo nag sa doomu tante diw laa lay mayal fekk na jamono jooju ku góor ki am na ku mu yaakaar war koo takk ku jigéen ki am na ku mu yaakaar pour mu takk ko cat commencé dugg mais beneen bi moom mooy duma la ko may ndax géer nga duma la ko may ndax ñeeño nga duma la ko may ndax géwél nga yooyu cat ñi siy dugg ba sëy bi bu amee tamit ña ci waroon a jàpp duñ ca jàpp ba sëy boobu bu dañuy xaar mu am problème ba ñeneen ñi taxaw ni na sëy bi tas parce que lii laa bëggoon mais li ci gën a garaaw moom mooy dafa am ñoo xam ni kenn doxul seen diggante lu dul ay xarit yoo xam ne ñoo lay fexe ba xeebal la sa jëkkër
ba yow boo xoolatee sa jëkkër da nga koy xeeb jël sa ba tourné ko ci yeneeni góor yoo xam ni soo moytu soo woyofee bopp tuuti sëb sëy na nga ko doon sëyee dootoo ko sëy mais dafa am beneen bu ci cad loo xam ni ñi yàq sëy bi mooy ñi nekk ci biir sëy bi ci biir kër gi te waroon a defare muy waa kër ku góor ki foofu bëgg naa nga dugg fa muy waa kër ku jigéen ki foofu bëgg naa nga dugg fa yoo xam ni njëkk bi tas sëyam ñëw ci biir kër gi ayewul joxewul ndékki dañ naan ko kaay añ ndékki laa ngi nii ñëwal génn reer kaay defal añ bi dem nañ ba cërale ko sax bu ndaw si toggee ba pare moom lay jox ni ko kaay tugg mu sédd mais ñooñu ñoo tas seen sëy ba pare nekk ci biir kër gi ku jigéen ki jox leen cër yépp ba pare ñu wëlbati ko di yàq ci ay kàddu mais gorob bi nga xam ni moo jur souvent mooy yàq sëyu doomam yi te du ci def attention te ki war a sapeur pompier bi war a andi jàmm muy waa kër ku jigéen ki heure bu meree tamit jóge ci kër jëkkër ji dem fee ñu yokk problème bi mu mel ni sëy yi ñi war a andi jàmm yi souvent ñoom ñooy gën a tax ba sëy yi di tàqali ko ba tey ma ñëw ci kilifa xam nga kilifa su ma tee kilifa këram du am benn déraillement muy kilifa gu góor ak kilifa gu jigéen ndax jigéen bi nga xamante ne dafa nekk ci këram di sëy jur ay doom am doom bu góor ñaan yàlla mu màgg jël doomi jàmbur indi ci këram fulaam ak faydaam ak personnalité mooy may xale bi ci kër gi jàmm ndax soit njëkke bi sëy ba ñëw ci kër gi di ko xoolee jalousie parce que jabaru frère am na loo xam ne moom amu ko woon fa muy sëy ba jógee fa benn ñaareel ba ñu maase jamono mu defee ni li war ci kër gi yëpp moom jabar ji sëy si moo ko war a def moom mi sëyagul te ne ci kër gi dara waru ko te loolu mooy erreur bu mag bi xam nga bu njëkk mag ñi dañ daan def su sa goro ñëwee ci kër gi nga indi njëkkee mi mu maaseel jamono ñu ay loo mais saa yoo defee sa doom bu def doomi jàmbur ab jaam rek fu mu sëy del si ndax ki sëy si day nangu il est obligé parce que boo xasee ba sëy si léegi nag caat yi ngeen baal ma ñoo tax sëy yëpp parce que ñoom ñooy jël wujje nag defe ni ñoom moom dañoo war a toog noppalu seen jabaru mag yeeg seen jabaru rakk yi seen jabaru mag yi commencé def lépp ñoom ñu defe ni ay buur lañu waaw mais xam nga loolu ba tey mi ngi ñëw ci personnalité yaay ji parce que xam nga góor fulaam ak faydaam muy régir kër gi teg fi loi li mu bëgg ñu koy def muy xool ndax ñi ngi koy appliquer mu daw wuti mais ndey ji war a toog ci kër gi di gérer doomam yi mu jur ak doomi jàmbur ji mu indi ci kër gi kooku moom foofu la responsabilité bi nekk mag ñi dañ daal def bu sën si goro ñëwee ñu teeg njëkk yi mu maaseel ni leen kii ñëw na waaye da ngeen di ay loo bu toggee ñaari fan pare na diw mi togg na asamaalik mi togg na maman du fi togg su ko defee ñu xam ne ñoom ñii kat li ko war na leen ku ayewul nag na diw bale diw raxas di fobeere ki mag na noppalu su ngeen toggee mën na leen a séddaleel su ngeen jaaxlee ci biir wàññi mu corriger leen ko muy superviser seen comportement ci biir kër gi mais su fekkente ni sa doom dafa ñëw doomu jàmbur ñëw sëy si nga fab sa doom def ko buur muy nelaw ba heure bu ko neexee mu doog a yeew su yeewoo di laaj ndékki plateau bi pareegul man dama war a génn añ bi pareegul di kaas su paree bàyyi noonu néegam dañ koy defar te yow mi ndeyam amoo faratay yar ko mu parce que tant que nit ñi ngi ñàkk a yar seen doom ba li nga bëgg doom mënu koo def doo ci am la neex maa la dégg waaw parce que doom dañu koy yar doom da nga koy yilif li sama yaay daan wax doom du ma jur maa la jur kon mënu maa yilif maa la yilif loolu amatul léegi nag doom yi ñoo yilif yaay yi nga ni yëngi ci kër mel ni dof bu nu jox ay doom doo def doo dindi boo waxee nga doo xam sax ñu xuloo ci kër gi doo xam ban état d'âme la ñu nekkee doo xam comportement yu ñuy